bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Seydina ci mujjug jamono la ñu nekk. bu fekkente ne benn réew dafa wote benn loi pour li ñuy tuddee homosexualité maanaam du càggi na nit ki daf koy neex mbaa mu jub mbaa mu neex ko pour mu dëng déedéet suñu borom moo wax ne alquran moo wax ne allahu yahdi man yasha wa yudillu man yasha. yàlla mooy jubal ku ko sopp mooy réeral ku ko sopp. en général nag bu ñu waxee loolu ki mu jubal ci yoonu jub lay jaar ci siraatul mustaqim yoon wu jub wi moo jëm àjjana moo jëm paradis mais yoon wu dëng wi moo jëm contraire au paradis moo jëm l'enfer. suñu borom moo wax ni walaw shi'na la atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. yàlla nee na suñu sooboon nun yàlla dañuy mettre ñëpp sur la droiture waaw waaye suñuy wax suñu kàddu danoo jiitu nun yàlla ndax danoo dig sawara ni ko dinañ la feesal ci diggante nit ak jinne. waaw kon kay fi ñu toll ku mere kenn mbaa ku reproché kenn dara jëru ko ndax yàlla moo ni dina feesal sawara ci diggante nit ak jinne mais li tax mu feesal foofu sawara ci diggante nit ak jinne day fekk ñu tege ci yoon boo xamante ni bi yoon boobu moo jëm sawara. loolu mooy tax faw ñi war a dem sawara faw ñuy def lu leen yóbbu sawara ñi war a dem àjjana faw ñuy def lu leen yóbbu àjjana. loolu itam faw nit ñi di ko bàyyi xel waaw du ca gën a réew sàngam wate nañ loi pour libérer nit ñi ku ñaar ñu jigéen ñu bëgg a sëy ñaari góor ñu bëgg a sëy loolu mujjug jamono la maanaam Iblis a ko coiffé moo ko ay turubam waaw. donc dafa am loo xamante ni bii nit ki waru cee nekk sax di ko metti lu mbaa di ko naqarlu ci boo comprendre il faut qu'on soit compréhensif waaw ak di settantal il faut ñuy discerner les choses waaw que l'on vit dans notre quotidien. donc dafa am loo xamante ne bii maanaam doomu aadama mënu koo soppi mujjug jamono la ñu nekk faw ñuy xàmmee ñi nar a jëm àjjana faw ñuy xàmmee ñi dara dem sawara ñi nar a dem àjjana mooy ñi nangu li yàlla wax ñi nar a dem sawara mooy ñi gàntal li yàlla wax. xam nga loolu leer na nañ li yàlla wax dañoo indi fii nenu dafa am lu tax ma indi leen fii yoon bii laa bëgg ngeen jaar ci waaw ñi ciy jéem a jaar nag ñoom la ñuy gën a yaakaare àjjana ñi nga xam ne nag diñ ci jaar ci weneen yoon ñoom la ñuy gën a yaakaare sawara. lii képp la jarul mere kenn jarul reproché kenn dara. allahu yahdi man yasha wa yudillu man yasha. ñi nar a dem sawara ak ñi nar a dem àjjana neex na ñoo xàmmee fii te ku ne xam na ni doo dégg kenn ku naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ku koy wax ba noppi nangu ñaari góor yuy sëy wala ñaari jigéen yuy sëy te ku koy wax doo ko ci gis te ñuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñooñu la ñuy séentoo àjjana. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.